asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñaar fukki fan ak ñaar ci Shaabaan muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junne ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñeenti fan ci weeru mars ci atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay àddina maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum bàmmeel allahumma inni a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min adabil qabr allahumma inni a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min adabil qabr xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokkul ci nun ku dul yërëm sunuy ndaw te du xam aqay sunuy mag xadis bi abu daawud génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laysa minna man lam yarham saghirana wa yaarif xaqa kabirana axrajahu abu daawud waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h07 juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñaari simili tisbaar 13h45 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom takkusaan 16h45 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom timis 19h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar gee 20h28 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar di so 19h13 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin